turutu sihati dal sarti wirga alati sarti nga xamne madat weyon nañu ci jundi rek weyon nañu ci kaw ni amna fa xam sat jurom lañu aydan batay halama ci la nga xamne at sabata saxna sarti tax julli ga wer dañ waxal la ne la amna sarti yu koy tax wer te waxaguñ ko won neena jurom la taharatun ak lab mudafatun gudi guñu wer lil hadith jëm ci am toj wa ba'daha nek na ci gannaaw taharatul lab guñu wer momit lil khabasi jëm ci jëm yu sobe neena yaari lab yi da nga len wagn ku ne ben lab nge bolik hadas tudde ko taharatul hadas ak lab nge as tudde ko taharatul khabas lab khabas mom moy bay julli wala jëm yu sobe ci tay ba nopi mana tagu ak mom xamne kon bala nga julli dañuy sartu saw yaram ak say yere fay tax fa ngay taxaw du julli dara bañ ca am sobe su fekke tele tax nga julli wala sobe ba fatte tax mu julli ga dana bax way wax ji gëna wër moy boko tayé julli wala ko te manan na ñak mom ang koy babu faawu faawu julli ga du bax joju wax mo gëna wër la bu xadas nak moy bu ko japp waré mu japp bu ko sangu farata waré mu sangu farata fekke yara mën leen nga xamni farata moy tim mu tim tali so aaj ñettel seen istiqbalu bayti moy jublu negam ba al harami ba di buñ ormal sarf ñettel bi moy jublu khibla khibla nak moy bo nekké makk ak lako wër nga jublu jëmmi kaaba gi bu fekke nekko makk nekko lako wër nak wet nga xamni fa la kaaba nga féré nga julli jëm fofa lolu moy jublu khibla itam sarf la ci wër julli gi degam fatti wo ko te man nga ko wasitru hawratin ak sutural awra sang awra budé gor mom tambalé jumbax ba ci beti wom rek moy awram budé jiyen nak lepp awra la ci yaram bam dess kanam gi ak tengi sang awra jo ci lu tal patay bok na ci sarti julli degam man nako te fatti wugo watarkun akuk bayyi lil kalami ñel wax bi tarkikum ci yenuk bayyi li kulli ma ashqali ñel bolim ay soxla li rabbikum ngir seen borom wa kasratil afhali ak barik jëf ya bok na ci sarti julli nga bayyi lepp lu dakhonté julli moy lepp lu tay julli ge bax rek moy wax wax ju ci bokut ba jëf jëf yu bari yu bokul ci julli ga yépp da koy bayyi tax bu doon julli di jëf jëf yu bari yu bokul ci julli julli gi yaqku niki muy julli dox ba ci kanam bu arrière ba ci kan ba ci kanaw diko def ak defat lolu bu bari rek julli gi dal yaqku moy jëpp jëf ba ci muñ sax bu ñé julli muñ wañu dara sax bo muñ yi bari ñu japp né jëf ju bari la ju bokul ci julli gi mu dal yaqku fas lu ngi ab dogla fil adani ci noddu wal iqamati aw liqam bi ñew nak ci nodd ak liqam innal adana naka noddu sunnatum sunna la mu akkadat buri buñu fedali di kulli masjidin ci bepp jakka waqitum yalna fegalef len mafsadatan ab yaqu yaqu waqitum mafsadatan danel wayla ak ñaan la yalna len fegal ab yaqu yaqu da wax ne noddu sunu su deugar la ci fepp fu neegum yalla nek rek donte jakka yi da jege itam luñu jege jege rek waxtu ji lu jotté ñu noddu jegle ne julli ki jotna lola sunu su deugar la wa khamsatul ahkami juroomi atay ta tarihi dañu ko gar ci wal ibaha dara ibaha ibaha daganal lay firi ko do japp len tambihi sama yete noddu go xam def ko ak baye ga ñoyam amut waye bo weso gogu rek mom amna noddu gu war amna gu aram amna ku ñu sip amna ku ñu sop mom lay bëgg wax motax mu ni wahye ñom al wujubu moti warga wal karahatu ak sibga al haramu ak aji aram wal nadbu ak sopga wa tafsilu teqale ga nak ci dana dik fi nizami ci way wax kon neena bo genn ibaha yentay dess kon amna noddu gu war mën ta ñak amna noddu gu ñu sip nga xamni bañ nga def mo gën def ga am noddu gu aram nga xam suñu ko def am noddu gu ñu sop nga xam def ga mo gën bañ nga def moy safan bañ sip yejju bu dana war mom noddu fil misri ci ñënde kifayatan bir muy fardu kifaya ene bepp de ku islam bu mag rek fardu kifaya la waxtu ji li jotté ñu dégg noddu jip fa moone né ñoña ñanga ci l'islam gennu ñu ca waye de ko l'islam mak
waxtu julli ñew te deggu ñu fa genn genn noddu de nur ak genn ci l'islam wa tax fard kifaya dekk bu mag mom lu mu neew neew rek dafa noddu jep bu waxtu julli jotté kama sunna niki sunna lef ko kifayatan bir mu kifaya li masjid ñal jaka sama ju yëkëti ko na ni mu amé ci farata nga xamné amna farata jëm ju ne am fard kifaya nga xamné bu ca ñen ñi taxawé rek mu doy bu ko ñepp bokki bay ñepp bok am bakkar non la amé itam ci sunna yi dana am sunna bo xamné kenn ku ne ya koy defal sa bop waye kenn mënu lako defalé melne buñ né julig wétar anam rakka wétar buñ né sunna la kenn ku ne mo koy defal bopam kenn mënu ci ayubalé kenn sunna kifaya nak moy lu melne noddu mi mu wax jakka ju ne waxtu ji lu joté rek ñu noddu fa sunna kifaya la moy bu amé ku noddu rek dal nay doy waye nak waru ñu sétan neegu bi yalla waxtu wajjat kenn kenn yëkëti wu fu ak noddu jamaahatun bolo tatlubun dana saku khayraha kudul mom walaw fi sahurin ak donte ci tukki la sunna sunna leef na nodd la hañel ko fi ma ci la nga xamne rawaw net nañ ko ñana mbolo mo xamne ñu dajalo ci birep te japp na ne bu nodde faaw te ci bo xamne ñu nek garabu pench bo xamne ñu nek ci marché ba mo xamne ñu nek ci tukki ño ci yemo fekke mbolo mi japp na dal mom bu nodde am ku wuy rek mom kon sunna la ñu noddu bu re mbolo mo xamne japp ñu ne kenn dara wuy ci nit ñi ñan tej kasso nak ñu nek ci kasso ba ak ñooñu mom kon duñu naaj ñoom ñu noddu suma nuddi ba top soppeef na ko li ma ñeel koo xam ne fii safari nekk na ci ëpp tukki lam yattalit mbir moom sàggu wut siwaa kudul moom fadan mbir mu mi kenn aw jamaahat wala muy mbooloo kuy tukki muy kenn muy mbooloo ñoo ci yam te it dañ koo tuddi tukki rek waaye génn sax dem ca tool ya wala muy sàmmi yépp ci la bokk dañu sopp waxtu ji lu jotee rek moom moomee ci tukki ba mbaa moom moomee jëm ca tool ya na nodd rek nodd ga lu ñu sopp la xam kenn la moo xam mbooloo la saa yu xasee génn daal bëgg nañ fu ko waxtu ji lu jotee doonte xam na ne bu nodde kenn du ko wuy si it rek na nodd nodd ga lu ñu sopp la kon nodd gu ñu sopp ngoo ko ho aramal nako man ka nga xamne yuf ci dana ubbe moy tontu laaj tay ci walu l'islam aramal nako li ci was sabah ñel kudul suba am waqti ñeek waxtu wa wali nisa ak ñel jigen ña amna yaari nodd yo xamne yu aram lañu genn ga moy nodd ci waxtu wa jotul nodd yeugle ne waxtu julli jotna kon boko defé te jotul rek waxlu amul la koku aram na julli suba rek lañu maye ñu noddal ko noddu gu yete te du tee sax bu waxtu jotee dëgg dëgg ñu noddaat noddu dëgg dëgg ñaaral ba nag mooy jigéen noddu jigéen dañu bañ kàddoom yëkkatiku ba gis nga sax moom du liqaam baa bu liqaamee da koy wax ca suuf kon jigéen noddu aral na wakkari xoofu sib nañu ko li salaati nafli ñeel di lig naafi la walillati ak ñeel ga nga xam ne faata taraw na kama fi naqli na mu nekk ci toxal ga kon nodd guñ siba ngoo ko maanaam julig naa fi la ba juligu bokk ci farata rek sib nañ ko woon noddal ba tey gépp juli goo xam ne waxtuam xas na jàll dañ koy fay rek waaye waxtu wa jàll na sib nañ ko woon noddal amal jamaahat ndaal mbooloo ma allati ma nga xam ne lam tatul sàkkuwul kaneen fi xaadarin ci ak teew boole ji fa lam yun dapp soppeeful nodd lahum ñelle xam nga dangaa waxkoo ne mbooloo ma moom buñ génnee di tukki moo kenn di génn tukki ñooye moo te tukki ba waxal nañ doonte dem toll yi moom rek sopp nañ waxtu ji lu jotee nga noddu mu ne waaye mbooloo moo xam ne nekkuñu ci tukki te jàppuñu ñu noddee kenn dina ñëw nekk ni ma ko misaale woon léegi ci ñan tëj ca kaso ba waaw ñooñu moom soppuñ ci ñoom ñu noddu bi charti in lam yatawaqaf ci sartum nag dem taxawut sàmma foofee ilaamu xayrihim yëgalu kudul ñoom bi ci ca moom noddu ga fa ni ama kon amul morom
numay na xamne dañ ko tambu ñom doolo mu diko def ba nga xamé ni ñom lañu déglu ci xamé ci waxtu jël jotnam det donte yow kenn nga ci sa kër tambu ngay nodd waye bo xasse tamal ni sa nodd ba yow lañu déglu ci waxtu jël joté da ngay don kenn mo nga don mbolo ñoo ci yemo fekke dem ni balay sukkandiko ndax tamal nga ko nit ñi ci jël gi bu joté kon sey bo diko def wana da bo sopp nañu hikayatul azani netali nodd ga li sami hinel aji deggal ho ñal ko bila tawanin rubiya li muntaha shahadatayn ba ci yamukayu yaaru sere ba ci yamukayu yaaru sere awol ci ak ñal ben tasniyatan ci ak ñaarel min khayri tarjiyan ci lul ak delto jala ko feñna sopp nañu bo degge ci noddu lu wax rek nga wax ko bu wax yaari ashhadu wax bu jekk bi bu ko tambali wax waxu kawé ba nak waxu wax ba gëna kawé mu bu ñaaral ba nak nga bayyi netli wi reciol maay mom ki noddu bu ne allah akbar nga wax ko bu ko waxate nga wax ko bu ne ashhadu an la ilaha illallah nga wax ko bu ko waxate nga wax ko bu ne ashhadu anna muhammadar rasulullah nga wax ko bu ko waxate nga wax ko bu yëkëti ka doom ci kaw nak di baagu wat ashhadu nak fofu ngay bayé yow fofu ngay bayé netli ba waye nak sopp nañ bu yëkëté ashhadu an la ilaha illallah ci kaw nga wax ne shahidtu bima shahidta bih رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا سيكتي واتي أشهد أن لا إله إلا الله يبت غواختي لولو بيكتي أشهد أن محمد رسول الله نصب غواخ شهدت بما شهدت به مرحبا بحبيبي وقرة عيني محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم بيكتي واتي اشهد ان محمد رسول الله ييت غواخات لولو سوخه حل الصلاه يسوب غواخني مرحبا بالقائلين عدلا مرحبا بالصلاه اهلا وسهلا سوكو واخاتي nga waxat ko su waxe hayya halal falah ni sopp nga wax la hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim budé noddu suba su waxe as-salatu khayrun minan nawm ni sopp nga wax sadaqta wa bararta wa ahsanta wa anta khayrul qa'ilin suko waxate nga waxat ko bune allahu akbar nga wax yawit allahu akbar bu ko waxate yawit nga waxat ko su danele la ilaha illallah ngane la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir daldi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam te boko mene defe as-salatu al-ibrahimiyatu mo ci gën soko mënu no julle ci mom rek baxna nga doli ci nak allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati sayyidana muhammadan al-wasilata wal-fadila والدرجة الرفيعة وبحذف مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد خينيت نيوخ وبحذف المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد وندبو صفنا نيو استقبال من جبل قبلة كنغا خمني يؤذن تنا نودو إلا لإسماعيل دارين غير أدغني kama qad bayyana nakani ko birele bokku na ci lañ sopp ci noddu boy noddu nga djublu xibla lumay da nga bëgg nak wét yépp déggu ko kon man nga wërélu bo yëkëté sa kaddu wax ci wét ge wëlbëti ko waat wax ci wét ge doon nga wëlbëti ko jëm soow sax wan xibla gannaawit da nga bëgg ñu dégg rek duwañu dara wayna bu dé jamm ni nga xam radio am na mom bu fekké ci radio ngeen noté mom opérateur yi mom du aajo ngay moy xibla man nga djublu xibla ndax mom bu soobé yalla
kaddu gi dana sokku bëgge ka sayyidi niki aji xumbu kaddu murtafiin ku aji yëkëti ko sayyid dañu jublu ki noddu kaddu xumbu te neex mané bolé yaar mo ci gën waye nak bu féké né kaddu xumbu neexuti té bu waxé baal na wara doon rek sunna ci amna motax nak moy mutaxaw ci lu yëkëti ko tax bu taxawé ci lu yëkëti ko day tax kaddu gëna sori waye lool nak bu lé rañay nga xam ci ngay noddé bu ci rañay opéré lan ngay noddé mom say bo taxaw fa nga taxaw du ayu nga yëk ci kaw ndax soob yalla mo dana ko jottu né waye bañ daan nodd non nga xam né yoro rañ nak kon mom nga taxaw ci ay mbolim tégalé ba tawé dal moy gam yé ci tohorin ku di borom gu laab dañu bëgg boy nodd fekk nga amuk laab waye nga nodd fekk nga amuk laab du té nodd nga bax sax waye tamuñ ko wa qa'imin tay aji taxaw ila li ajri khuzrin dara ngir ngant yo bëgg boy nodd nga taxaw té baña tok lumay da nga am ngant nak taxaway yombu la kon mën nga tok nodd wa jawwasu daganal nañu azana a'ma nodduk aji gumba silmaha ak nodd dam wañuul dara daga mom dana mëna xam waxtu rek dara neegu ja wa kasaniki ni tahaddudul mu'azzinina limu koy nodd ya waxi sa jappé wax nako ñay noddu limu ëpp kenn wañuul dara su fekke du timis nak ñay noddu buñu limo ñu kenn kenno mo ci gën kenn noddu daanel jox keneen kenn noddu daanel jox keneen teewul nak man nañu andando waxando way bu ba waye nak su boba bu kenn deglu sama rom dañuy bañ ñu def ko ne niñuy jàngé jàngum yëkëti di bëgg seeni kaddu yamo di daano no fekké dal dañoo andando di noddu mom di waxando kenn ku nekk day japp sa noddu bopp rek kexé ba baar ya jup do ca bayyi dara dara wajaw wëso daganal nañu ay don ba tay taraktu bahum seenu toftalo illa lima hay da ñel ci lis faqad dong indahu fañam ninu waxe won legi moy noddu kat ye bu uppe kenn te du timis la ci gën moy ñu kenn kenno ta baña andando di waxando waye nak bu de timis mom timis waxtom dafa gatt la ci gën moy kenn rek noddu su fekke nak dañu bëgg def mbolo ñaar bañat kon dañuy waxando rek ben yon te kenn ku ne stam sa noddu bop bañu deglu sa morom ay buñ fa jakké bëgg tégalo ci timis kenno jox ké kenno du jox ké rek man na ñu yéxé timis ja min khamsatin tambalé ci juroomi noddu li hasratin ba ci fukk fi dhuhri ci tisbar wa fil hisha ak ci gé wa shuf ak suba do na nukul ci lu wér bi ñena bu dé tisbar ak gé ak suba mom limu noddé man na ma juroom ba ci fukk te do wañu dara wal hasru takusan jawwasa taganal na la hañel ko al anjabu tanef ya jima ñet li hayin ba ci juroom qalahu waxnako al hattabu hattab takusan mom neena borom xam xam neena may sna ko noddal li tambali noddu ba ci juroom wa sahibul madkhali borom tere biñ wax madkhal zakara tuduna li dhuhri ñel tisbar jawasa hasratin taganu fukk li xam sa taxara ba fukk juroom neena borom madkhal ibnul hajj neena tisbar mayes nako noddal la dal ci fukki noddu ba ci fukk juroom waxalte mu wax fil hasr ci takusan wa fil hisha ak ci ge min salasa tambale ci ñett li harfil hay ba ci arafu juroom mom borom madkhal nak ba muy tuddu takusan ak ge da wax ni mom mayes na len noddal li tambale yetti noddu ba ci juroom noddo wa shufu shuba min sudusi yi mi ngi tambale sudusam ba ak akhiri bay aji mujj li matra'il fajri ba ci fenku fajar halal mashhuri ci lañu siwe shuba mom day ñew ci waxtu wo xam day fekk nit ñi nek ci ay nelaw da ñu tamu ñu nodal ko nodu yete dañu xer nak bo defon guddi gi juroom ben xaj bu juroom ye jalle rek mu res ben xaj ba boba da ñu soppu nak ñu nodu yete ñu xasse tambali nodd nak mom man na ñëwé rek di nodd ka noddal rek ba bañ yag ci suba jot deug nak
dal noddu salatu noddu wirga ñi boole asayru minan nawm wa jawwasu daganal nañu jamhal muadhdhinina boole way noddu ya fi maghribin ci timis wa khairiha ak luddul timis yaqinan ci lu woor bi sharti an yakuna ci sartu bu nekké kullu wahidin kenn ku ne minhum ci ñoom ala adanihi ci noddu nga lil wahidi ngir yalla mi kenn waxan nan ko moy rek ñay noddu buñu epé kenn muy timis muy geneen mëna ño dajé waxando ben yoon waye nak kenn ku ne day sam sa noddu bop ta baña jema tololek sa morom wa sunnatul azali sunnat noddu fi ma ci la nga xamne qaduma da weyoon na li maghribi ñel timis azan wahidin moy noddu kenn rek ridan ku di kuñu gëram mana bu deet timis mo li ci gën moy kenn rek noddal ko ñu dal julli wa qawlu man wahi ka nga xamne azana nodduna min bahl azan ci gënaaw noddu ga na hadarat tewna as-salatu julli ga lolu bidahatun bidala tuhanu bop def nako doy dal ñena mu noddu ba agal na julli jotna hadarat salatu bi noddé rek wané né julli jotna wax noddu bi day xamné né julli jotna kon noddu bu noppi di ci tégaat julli gi jotna wax yi mel non dal mom bida rek la wana ho téré nañu qawluhu waxam ja min bahdihi ci gannaaw noddu ga na asbaha suba jotna aw awwala muna ahlus salati ñu julli baatiro gawantu len la hajjum ci julli gi patay neena gannaaw bu noddé ba nopi bu cey tek na suba jotna de lu mel nonu sib nañ ko tax bimu noddé rek xam nañ ne suba jotna wala na gaaw len ci julli way ñew len way julli kana bu noddé ba nopi lu jëru ko tax noddi bi rek xam leena liñ bëgg xam le wala hnu yaqf fil adhan ci noddu ga baghyun ak ndawte la wa atidaun tadi ak jalgati ibn ngir bara fayna min shuruti man bok ci sarti ka nga xamne ak dina dana noddu an kana mu nek saliman di aji mucc min al alhani ci ay yaq wa harifan tay aji xam bil waqti ci waxtu wa da itqanin tay borom xereñe nekat kay noddu warna fexé ba xam baat noddi bu wéré wér ba nga xamne bu ko dé wax du ca juu waye di noddu di yaq baat noddu ga mom ëpp na def lool dañoo bëgg ki noddu xam baat noddi bu wéré wér boole waale ca xamaali waxtu wa nga xam ne it cëkkati noddu ga waaye bu fekkee xamu ko waaye day sukkandikoo ci ku ko xam it ba tey baax na waaye bu ko mënee xamal bopp waxtu wa nag xam gu wéré wér loolaa ci gan wa an yakoon ak mu nekk musliman di ab julit kooku am kay noddu faw rek julit la war a doon ndax bu fekkoon di bi yéefar mu ne na noddu jublu caa Touba la itam dana jot a tudd ay baat ci noddu gi te du àggagun ci baat yi nga xam ne mooy cheere ak julitam waa anqilan tey ji xellu mel ab dof bu dikkoon ci waxtu wa juli jotee mu wax baat yi namu tëddee te juumu ca itam waaye daa fekk mu dof ba tey du baax du tax noddu ga mat kon sunna sañ sàkk woon amagut wa baalixan tey mukàllaf mukàllaf lañ bëgg mu noddu teewul nag gone bu fekkee ne day sukkandikoo ci mag mag moo koy xamal waxtu wa xamal ko noddu ga na muy noddee mu dem noddu ba tey baax na wa zakaran tey góor góor gi moo ab sart la ci ndax ne nga noddu ji yéen daaraam wa xaadiran tey aji maandu mu maandu nag moom dañ ko caa sopp rek waaye bu fekkoon ne kàccoor la day def lu aay itam waaye teewut fexe na ba noddu nam baaxi rek da sikku ci rek du dee noddu ga baax tumma taratubul muadhdhinina topp toftaloo ko way noddu ña xayrum moo gën min ittimaahim seen dajaloo yaqinan ci lu wóor ñay noddu bu ñu limoo te du timis la ci gën rek mooy ñu toppante kee noddu jox morom ma kee noddu jox morom ma loolu moo gën bokk waxandoo ndax li ci ëpp buñ bokkee waxandoo rek am ci ñoo xam ne duñu sàmm
seenu noddu ba day mujj mu am sik bu dee timis nag moom duñu nangu tegaloo googu kenn noddu jox kee kenn noddu jox kee ndax loolu mën naa andi yeex a julli timis ca timis moom la tegan rek mooy na kenn képp noddu su mënti ñàkk nag ñu koy xëccoo ne faaw ab lim ñooy noddu nag kon moom lañu waxandoo inna alladhina naka ña nga xam ne addano noddaloon nañu lil mustapha ñal ka ñu tànn salla yàlla dool teer nga alayhi ci moom rabbana sunu borom wa sharafate mu teral ko alayhi moo yàlla dool yi nekk ci ñoom ñépp ridwanu rabbihim ngërëmal seen borom maxa kulli sahabati ànd ngalim sahaba ya wa man ak képp koo xam ne tatabaa xeñtu na leen way ngi jéem a topp fañ awoon ñooñu xam sun juróom lañu ciyaar mooy ku ñu wax siyaat wa bilal ak bilal moom siiw na xomaru ak xomar saxadul ak saxad kazaaka naka noonu awsul aws ñeex ma amul moroom alxuru yooyale sàng nee na juróom ñii ñoo ma sa noddal yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wuute nañu ay daraja ndax bilal moom daana ko noddal ci bu nekkee ci tukki ak bu nekkul ci tukki aw si itam nee nañu ku neexoon kàddu la ba mu jënd sax moo daan noddi ca màgga nga dolli ca nag siyaad ak xomar ak saad ñuy juróom awalu man aju jëkki koo xam ne ah dasa sos na al ijtimaa dajaloo fii ci noddu hichaamun hichaamun mooy hichaam baada an yutaaha ci gannaaw bañ ko toppee def ko xalifa wa jaala te mu def ëllëg ña nga xam ne kaanu nekkoon nañu yutbitoo na di saxal tarat tuban ak toftaloo mu def leen yu addinoo na ñuy noddu jamaahatan mbir mu ñuy mbooloo bokk nag waxandoo ci noddu moom kuñ wax hichaam moo ko sos moom moo fekkan ñi daan noddu ci tegaloo kee noddu jox morom ma kee noddu jox morom ma mu daal leen di boole ñu bokk waxandoo benn yoon def mbooloo loolu daal moom moo ko njëkk a sos moom hichaam gannaaw boom nekkee xalifa waxaduhum seenu lim nag waqta xilaafati hichaamin ci waxtu xilaafak hichaam talaasat ñett la xallafahum yoo xam ne bàyyi na leen gannaaw xayrul anaami ngeen ci mindee fii wa azanoo tayit noddaloon nañu lil xulafaa ñal mboolim xalifa yi xayra xal yi nday xal yi yenn waxtu wa hichaam di boole ay noddkat ñuy bokk noddandoo ñett képp la ñoon booba te ñett ñépp fi leen yonante bi bàyyi woon tayit ñett ñooñu kat noddal nañ mboolim xalifa yi bam des aliyu aliyu rekk lañu noddalut wasiina dolleef na baadahoo ci gannaawam kadirun aji bari yan jël yi joj dana feeñ kon bokk noddandoo ñett ko cosaanoo waaye gannaaw ba nag la ab lim bu bari bu ëpp ñett di dajaloo bokk di noddandoo fa man araada ku bëgg nag an yu azina mu noddu abadan faaw foofu kon moom yu zan yi day ñaareel lafzahoo baatam ba kama warada naka mu rote idal axirat ndare baat ba ca mujj walaw za assalaatu xayru min an nawm ak doote sax day baatu assalaatu xayrum min an nawm li man ñeel ka nga xam ne baata fanaan na la day yi fa moom dalaa bëgg xamal nag nañu noddee dëgg dëgg mu ne la ku bëgg a noddeem aw yoon day na ko wóor ne mboolem baat noddi yépp yépp bu ca nekk dañu koy wax yaari yoon ba mu des laa ilaha illallah baat bi ci mujj muy laa ilaha illallah moom benn yoon lañu koy wax waaye ba ci assalaatu xayru min an nawm ji ñuy wax ci noddu suba sax dañ koy wax yaari yoon waye ji dana dikke bi shahadatayhima ci seen yaari seere ya mu rajihan
mbir mu wi aji delto ighasata ngir merlo lahum ñel leen bi afa ci lu gëna yëkëti wu min sawti ci kaddom nga al awli gi aji jëk jaharun ci ak bi def bu ko defé neena boy nodd bu faté ni yaari ashhadu yi da nga leen jëk yëkëti del leen yëkëti waat na nga yëkëti bo xamne ci bu ñaaral bu lay gëna xumbé ci bu ñëk ba di sax du té bu ñëk ba xumbu way nak nang ko yëkëti ci bu ñaaral bu mo wara gëna xumbu wax yi mu ñëk wa jaasiman bi mu ngi aji mas mask nek akhira kulli jumlatin mu jup bepp jumla mulasiman bi mu aji taxo lola jaasiman day firi bi mu ngay aji jasam yi jang nahu ñoy wax lu mel nono waye lim jullu fi rek moy boy noddu fa sabbar di danele nga def fa mask nek da bañ fa def mask gefa dëkk ci rootu sihati ndal sarti wérga